élèves fiñ dëkk dafa sori amna ñu dëkk ño xamné fiak fiñ dëkk 7 km la ala ay 9 km la buñ ñëwé ñun première chose buñu neuf muñu def moy accueillir len psychologiquement ñu mettre len à l'aise amna ñu kurel bu tuddu OVDS vulnérable à la organisation manam observateur des élèves vulnérables à la déperdition scolaire donc ñoñu buñ len répertorier dañ len di jël def liste ba paré topoto len képp ko xamné day ñëw école té ndiki wul ñoñu mën lañ len jox ñu dëkk soxla école li moy ndox école bi depuis 2011 lañ ko créé mais ba légui amuñu robinet ben ten lañ am té ten bi mënuñu satisfaire waaw ndox dal lañ soxla té soxla nañu aussi cantine pour ñu mëna topoto élève yi joggé ci fu sori mana Sare Aladji Sare Saloum Sare Sidi daw amon nañu ñetti témèr ak juroom fut ren ñu ngi ci ñetti témèr ak fukk